Je suis venu à Serigne sax ne ko té mo continuer rek bu paré mu ñaan li mu wax doyna seuk bi ki dess moy ñun ñok yeen wër wi yépp hal mi mazid ndax lu ñuy mëna dolé ci amatina je ne pense pas tan dok li wolof wax rek ni ko wal mburu tuddu dekk ah da kon tuddu nañu laylatul qadr yag nañ ko tuddu ah bu jotté rek ni ñu ko sëriñ ñaané dé ben baat wala ñaar ñu sanni ko rek ñu paré jox ko mu ñaanal ñëpp lé aju ci guddigi mom jox na leen ko wax na leen lan moy laylatul qadr wax na leen nit khayrun min alf shahr واحنا لانت تنزل الملائكة والروح فيها مملني لاج بنيوي لاج مودي خيو خيو ينو أمتي ديني نتحيي كي أبو يب قد لأيام xew yi ñu nat di ko dundal yépp li ci ëpp guddi lay am juddu yonenti bi ñu no laylatul mawlid lutax mu nekk guddi waccu alquran ñu ne ci guddi gi la am ñu ne laylatul qadr lutax mu nekk guddi bi ci dess moy rañanu yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam joge fi dem ca borom lutax ñu ne laylatul isra'i wal mi'raj lutax mu nekk guddi melni ñett yoy d'abord ba lañu koy firi philosophiquement il faut que ñu firi ko ci verbe bi ci bopam te moy batul laylatu ak al-layl yalla bu waxe al-layl ifradul jam'a wa tax fofu batu guddi du singulier fofu pluriel والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى جبنان والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشى كون نك إفراد الجمع لا مو ملني سينغولي لا تفك بلوريال
waye bo degge mu ne laylatou rek ñu def ci tar dafa am particularité ota toujours da fay laaf du ñew mom rek fokk mu and ak benen bat delu ci liñu len wax laylatul mawlid wala ñu ne laylatul isra wala ñu ne laylatul qadr mais philosophiquement explication bu jëk bi dafa delu ci sunu borom ci dimension bop delu ki mu delu ci dimension sunu borom modi sunu borom univers bi mu bind daf ko def muy ñaari wal walu buñu tuddé shahada moy sunu walu aduna bi ñu né ak walu buñu tuddé ghaib moy fa mu denc ya ca dess difa administrer luy dox fi ak luy dox fenen mu melni ñaar yoyu muy shahada ak ghaib shahada yalla def ko cheikhale ak beccëk motax lepp luy amé ci côté shahada li ci ëpp ci beccëk lay xewé waye ghaib ñu cheikhale ko ak guddi lolo tax lepp lu ghaib xewle le ci upp ci guddi lañ koy sedde te ñetti événement yi ñu tuddu nak mbiru ghaib la juddu yenenti bi mbiru ghaib la rañanu yonen ci bi mbiru ghaib la laylatul qadr biñu wacce alquran mbiru ghaib la lolo tax ñet yeb ñu fété la ko guddi ko ko moy explication bu jëk ñari lu explication bi moy nit nga xamni yonenti bi moy sen symbole nit yalla bindu ko ci leer ci lendem la ko bind yakhluqukum min butuni ummahatikum خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث يلا نينا تي نيتي لندم كي لا بيند نيت بوغا ديغ كو يلا دافا بيند نيت كي سوف souf biñu ko bindé al ard qita'un mutajawirat wax nañ len ko kéro la terre yalla dafa wax ni ay couches diverses la couches diverses yoyu
scientifique yi dañ ko def muy ñett ba bi jitu ci bir te duñu ko gis ñu diko tuddé le noyau bi ci tagu nek ci digg bi ñu diko tuddé le manteau bu ñettel bi mom lañu tuddé le coq mu concerné couche d'ozone bi nonu yalla bindé souf mu nek ñett couche yoyule té ñun ci kaw rek lañu gis waye la ci biir gisunu ko nonu la yalla bindé nit ci ñetti lendem ben lendem bi ci lañu déféré bop nga xamni li wéré dundal nit yépp ñu ko rapp ci bop nit mo taxaw taxaway yu noyau bi ci souf ñaaré lu lendem bi ki liñu bind xolam xolam lepp lu de xétu dérèt bu wéré dundal nit circulation sanguine bobu yépp xolu nit mo kay administrer kon mu taxaw taxawayu manto bi ñetté lu lendem bi mo jur ciir yi ci nit yépp mo xam membre yu supérieur la mo xam membre yu inférieur la mu taxaw taxawayu couche de zone bi wa mu melni kon nak ñetti lendem yoy yalla moy waxé non li ci dess sunu yitté lay doon ñu xam lan la bu ko defé ñetti lendem yoy moy li tubab yi scientifique yi di tuddé endoderme mésoderme ak ectoderme ba moy ñetti lendem yoy bi défer cerveau bi défer le cœur bi défer le reste des membres supérieurs et inférieurs wa ba tax na kon nak comme nit ci lendem lañ ko bind amna yo xamni mu am ci lendem ram fum koy delo wa da nit di fateliku passé dana tax muy xam avenirama fan lay tek tankam wa kon nak événement di am goudi rappel la wa ñettelu explication bi moy ci cadre yonent bi Muhammad yalla defa tek ñaar defa tek téré tudde ko alquranul azim tek jikko ci wetu Muhammad tudde ko al khuluq al azim te ñu tollo rek ñoo mëna defanti ñu tollo wul waru ñu mën defanti te comme al qur'an al azim ñu ko wacce fi laylati mubaraka kon yonenti biñu jox al khuluq al azim warna man nek momitam evenement wara suivre al qur'an bobu ci horaire